mbokk yi islam bëggu tilim moo tax set ci gëm yàlla la bokk. netaal yi ngeen di gis wanagu mbedd la fa tabaarakallaahu yéen ñu bari di xendu xàll ci ngeen di puubee. li taxoon ma bëgg cee wax nag mooy Gambie ak Sénégal respect guñ wanagu mbooloo. nu leen neex lañ fay puubee. démb bi ma demee Banjul am na duus ma dugg waaye day ma fa fekk bi ma juddoo ba léegi mësuma koo gis. am na yéen ñoo xam ne xaw ma lan ngeen di lekk. nit ngaa war a xam looy rus duus woo xam ne nga ko bokk ak say nawle boo ci duggee di puub fa puubin woo xam ne kii ñëw doo ko lor. nit ñu mel nii a tax duus yi léegi fukki dërëm la ñuy laaj. parce que lu mel noonu duhut man maa ci tegu di la ko raxasal. yéen ñu bari seen puub yi neexut a flush foog nga taxaw fa machine bi di root da ngay bës ba sonn. nit ku ne ngaa war a xam sa bopp bu fekkee sa puubin rafetut da ngay fexe di day balaa ngaa génn. li may wax lu ma ñor la duhut ay kaf. duus wu ngeen dem yàq ko ku ñëw jëlee fa infection. te yu mel noonu ñaareel nongoy góor yee koy def. xam naa ne réew mi xam na femme yu mën a day waaye yu bon yooyu boo yaa koy faral di def. man duusu mbedd sawa ma fay yóbbu te loolu sax fay fekk ma sës dëgg. salte baaxut. nit ni ko yàlla bindee yaramam yu yëpp ay pax la te pax wu ne rek ak tilim wu ciy génn. bu duhun mbiri day sax fa xam yéen ñoo xam ne ngeen a mënta toppatoo seen bopp rek. seen lépp a xasaw. nit boo saltee doo bëri xarit. mooy waral nga nekk ci kër ñu jéppi la te xamoo loo leen def. da nga gis ponkal mu dëkk ak ay jarbaatam nekk unkuli xale yi. boo duggee ci duus yàq ko gune yi duñ mën a ñëw ne la oncle soo puubee day koy flush. fañ la koy xoolee di la jéppi. nit loo rafet jikko boo tilimee doo neex nit ñi. ba pare yéen gune yi góor yi jéem leen a normalise bu ngeen di saw di toog. duhut jigéen rek a war a toog di saw. boo taxawee di saw fekk sa awra waa ngi xaw a tëju mooy war a seben ci tasaaroo. wanag wi nga ko bokk ak ay nit fi ñu war a toog bu ñuy puub boo ko taqalee ku ci toog wala mu taq yéreem yaay xenu bàkkaar. bàyyi leen seen xel ci sobe. sa jàmm yàlla bi gën a am important lañ njëkk a saboote muy julli. leneen li ma bëgg a wax yéen ñiy dem kama mel ni ku fa bëgg a fanaan xam leen ne wanag du palaasu noflaay. mission na la fa yóbbu. toogal fullal sa yëf nga génn. bari na jinne yi dëkk ci wanag. yéen ñi kannasu yi yóbbu mobile toog fa di seetaan TikTok bés bu la fa jinne jekkoo def la musiba yaa ko yóbbee sa bopp. am na soxna su ma sa ñëw ne ma Papa Njalah man de dama dee yàgga ci wanag bi torop dama xamul lan la islaam wax ci loolu nag. ma ne ko soxna si dem duus nag moom amul ay islaam ak yooyu defal li la fa yóbbu rek génn. mu ne ma wante xam nga man dama dee faral di seere nag. ma ne ko puub kay duxut looy forcer yenn forcer yi. bu fekkee jéem nga mu bañ a génn nga ba ko. boo feebaree da ngay dem faju toog ci kama ay 2 hours moom jaaduwul. yal nañu yàlla may wér yàlla xiir ñu ci set ak setle. Don't forget to like and share. Also yéen ñu nekk abroad you can go to my store maa ngi pin suma merch bi fii dem leen foofu buy some few things support the channel and peace.